maam suñu sax kaw suñu Fall suñu Baara ba jamono ji ñëw fa ñaari wala ñett anam mooy wax en tant que talibé en tant que doom waaye en tant que góor ndax yàggul dara bis bi dañ ko doon amal Mbàkke Bari nga yebal ko sa doom bu baax ji fa xew am solo keroog sama expression loolu wëllëre la waaye dooma bokk dooma ak jàpp doom jàpp ñëw nag ànd naag délégation bu am solo délégation ànd naag waa Pastef bu baax waaye ànd tamit ak waa Assemblée nationale nga xam na ne moom mooy troisième vice président Assemblée nationale waaye mi ngi ànd ak honorable nekk secrétaire suñu atal yi moom itam ak taalibe ànd naag moom délégation bi ñu teewal bi nga xam ne président Assemblée nationale muy Alhaji Malick Ndiaye moo ngi jot ay ziar Alhaji Malick Ndiaye di leen joxe ziar yi di premier ministre Mansour waaye nag ziar yi nga xam ne mooy son président dans la République Diomaye Diakhar sëñ Cheikh daa teewaat tey ñu ànd ak ñi nga xam ne ay action coordinateur yal na nga fi yàgg yal na nga wér nag taxawaayu bis bi day niñ ciy taxawee démb ak bërkaataat démb dañuy bëgg at mu jot ñu taxaw ci taxawaay bu gën a dëgër bi ndax ñooy sécurité islam bi nga xamee ni fépp fu ñuy liggéeyee dara du fa yàqu ñooy soldaaru sëñ Touba gëm nañ sëñ Touba nangu nañoo liggéeyal sëñ Touba ca xam nañu kan mooy sëñ Touba ca noonu ay taalibe lañu yoo xamee ni sëñ Touba doo nga ñor te bu sëñ Touba nekk ñu nekk fa waaw te puis nu am nañu discipline boo xamee ni ak yar boo xamee ni li ñuy matale ci wàllu sécurité yëpp ñun ñëpp matale nañu waaw ndax xam nañ ni ñuy wax ak nit ñi wayaf nañu am nañu ak taalibe am nañu discipline am nañu lépp sëñ Touba nag dafa yaatu boo xamee ni loo ci def ci saa si day daal dellusiwaat ci yow boo xamee na nga cay doxee sëñ Touba nag lépp li nga baaxle rek moom la bokk ak yow waaye li nga baaxle wut sëñ Touba bokkut ak yow loolu waaw ñun nag dañuy dàggi suñ bopp sëñ Touba ndax yàgg nañoo liggéeyal sëñ Touba sant nañu yàlla bu baax sant yonent bi sant sëñ Touba waaw ñu ngi sant yàlla sant yonent bi sant sëñ Touba tey ñaan borom kër gi yàgg fee taxaw liggéeyu sëñ Touba ak liggéeyu maamam ak maamaatam yëpp mu yàgg koo taxaw waaw ndax adduna boo ci nekkee li gën a baax ci doomu aadama mooy nga doon taalibe boo xamee ni da ngay nangoo am kilifa ñun la defal lii nga def ko ñun la tere nga bàyyi ñun la sant nga def loolu moom la taalibe yi di doxe loolu nag la ñu bëgg di doxe waaw incha allah baax na jërëjëf. waaw ba nga commencé année non année bi exactement nag mënuma laa wax date bi mais xam naa daanaka war naa mat ay 15 ans yàgg na bañ dalee ànd ak sëñ bi yàgg na ndax coloré gi la ñuy doxal moom it coloré gi lay doxal waaw te nun itam wax dëgg yàlla nun fu lu bokk ci sëñ Touba rek fu mu taxaw rek il faut foofu la ñuy teew waaw foofu la ñuy teew waaw foofu la ñuy teew tey ñaan mu yàgg waaw mu yàgg bu baax sama borom defal ñu jàmm ak sutura ak wér ak kartanal ñu waaw di sant sëñ Mountakha yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax waaw bu baax a baax a baax ba kenn ku taxaw ci yoonu sëñ Touba li nga ko bëgg a taxawee rek yàlla dimbali la nga am matuwaay taxawee noonu
yëpp di ziar ñëpp lii matuwaay mooy maanaam ñun moom dañu nekk taalibe sëñ bi rek waaw nekk murit di liggéeyee sëñ yi rek képp koo xam ne maam liggéey maam ñor na rek bu ñu wooyee ñu jël si ko liggéeyee ko taalibe sëñ Tuubaa daal lañu képp koo xam ne maam soxla nañu daal boo ñu wooyee ñu ñëw liggéeyal la ba sa xol seet waaw loolu daal moom moo nekk liggéey bi sëñ bi moom maanaam dafa nekk sëñ boo xam ne maanaam sëñ bu baax la tamit jàpp ñu jàpp ko tamit te saa bu li xewee moom maanaam bu baam li lay laal daal seen bis bi di ñëw na léegi nag bu ko defee ñun tamit ñu fas leen lépp lu ñu mën ak lépp lu ñu mënut bëgg daal bis bi daal jeg daal ci kàttanu yàlla moom daal la ñuy ñaan daal waaw jërëjëf